asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Touba, ñoo ngi fii ci kër Cheikh Abdoul Karim Touré. ñii ngeen jàkkaarloo nag lenn la ci njabootu Cheikh Abdoul Karim Touré gi. waaw, ñu nekk fii di waajal ay añ yoo xam ne ñu ngi ko war a yóbbu ci maam jaare yi nga xam ne ñoo war a dellu Porokhane ca Cheikh Mouhamadoul Mountakha waajal leen. ñu war a dellu tey jii nii di la 4 octobre 2022. waa kër Cheikh Abdoul Karim Touré nag sëñ bi joxoon leen ko chaque année ñu war leen a toggal ay añ jox ko xale yi nga xam ne dañoo war a jàng ji alxuraanul karim. xale yi nga xam ne tollagun sax mën naa ne fu ñuy amee seen bàkkaar. mbokk yi gis ngeen ne liggéey bu am solo la. waa kër Cheikh Abdoul Karim Touré dëkkoo di ko defal chaque année di ñaan année bu ñëw ñu gis ci yokkute goo xam si nii dina kawe suñu njort. waaw ñun de gis ñëpp njabootu Cheikh Abdoul Karim Touré gi ñoom fii ci biir ci wàññi ñi ngeen di gis nii lépp maam jaare yi rek ko tax a jóg. kon daal ñu ngi ñaan ci yàlla liggéey bi gën a jëm kanam ba mu laal suuf mukk lépp nag ñu koy santee Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké di ñaanal xalifa Cheikh Abdoul Karim Touré Serigne Abou Baraka Touré ñaan yàlla mu gudd fan lool ba ànd ak wér ak jëwriñam bu baax ji di Serigne Omar Touré ak njabootu Cheikh Abdoul Karim Touré gépp ñu ñaan yàlla ñu yàgg fi lool taxawaay bi rafet na ba àgg ci lool. kon mbokk yi dox leen ñu dem ngeen xool benn هنا أبونا جدلا في ديني وعزمي